jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kàddu goo xamante ne nii mi ngi jógee ci chef de village Baye Thierno Salane nee na mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen dalal jàmm di ñaan yàlla subhaanahu wa taala lépp loo xamante ne nii sumb nañ ko yal na ko yàlla subhaanahu wa taala eggale. nee na daal mi ngi nuyu dëkk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci tund wi yëpp nee na mu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan yàlla lii ñu jublu muy wate yi yal na si yàlla def jàmm yal na si yàlla def sotti ndox mu sedd guyu di ñaan yàlla ki nga xam ne moo tax ñu daje fii di Cheikh Bara Gueye ku ne xam nga ko ci tund wi lépp lu fi def nit ñi gis nañ ko xam nañ ko di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na ko yàlla defal ndam boole ko naatandoom bi toog suñ ginnaaw di Pape Abdoulaye Salane di ñaan yàlla Pape Abdoulaye Salane ku nekk na wax ci làmminam yal na fi yàgg te wér Pape Abdoulaye Salane yal na fi yàgg te wér ndax sag la ci dëkk bi sag la ci tund wi sag la ci réew mi ndax kii muy ànd ak di Cheikh Bara Gueye bis bu ko yàlla falee Assemblée nationale lépp loo xamante ne nii jafe woon nañu day ñu yomb. ginnaaw bi nga xamante ne ñun ñëpp bëgg nañoo le 31 juillet bi ñu nekk 19h su jotee Cheikh Bara dégg honorable député loolu la ñu bëgg. La jeunesse est engagée, la jeunesse est mobilisée, la jeunesse est la couche dynamique bi nga xam ne ñun ñëpp doon nañ benn fas yéene incha allah dimanche à 8h ñu fees bureau de vote yi votel Cheikh Bara votel Benno Bokk Yaakaar. donc Cheikh Bara moomu ñun instant bi ñu toll honorable lañ koy wooy parce que député la avant tey donc ñu ngi lay ñaan yow monsieur le maire nga eggale ko bés bu yàlla defee ba mu nekk député nañu jàppale ci clôture suñu terrain municipal bi mais aussi l'emploi des jeunes ndaw ñi bëgg nañu am xëy muy xale yu góor yi muy xale yu jigéen yi sonn nañu ay diplômés ñu ngi fi des chômeurs ñoo xam ne ay bac plus lañ am ñi ñu ngi université am seen diplôme tëj ko seen biir droit muy nelaw donc bëgg nañ ku ñu jàppale ñu am xëy am financement am projet képp ku am projet mu mën ko financer ñu jàppale ñu ci. jigéen ñi tamit xam naa am nañ ay groupement donc groupement yooyu soxla nañu ay financement nañ ñu ci jàppale. mais aussi la jeunesse a besoin d'un siège parce que tamit couche bu ci nekk bëgg nga am sa bërëb bopp boo xamante ne fa ngay dajaloo ak say ndaw di fa def say séance di def say réunion donc comment dire siège pour ñu am ko vraiment ñu ngi koy sàkku ci monsieur le maire mii nga xamante ne moo fi nekk ak ñun ci conditions yu rafet ñu ngi lay ñaan ñu am siège ñun tamit également ndaw ñi am na ci ñoo xam ne ay béykat lañ donc ñu ngi koy waxee ay financement mu ngi ci biir ay semence suñu leen mënee tamit di leen jàppale ci mbirum ji am ay ji moderne xaal ay espace bu ñu mën a béy ak yooyu ñu ngi ci jàppale soxla nañ ko loolu. Je pourrais pas terminer sans jeter un coup d'œil à mes chers amis étudiants. Amicale des élèves ressortissants de Dendey Guy gi ñu ngi lay ñaan yow monsieur le maire xam naa sax ñoom bëgg nañu jël parole parce que ñu ngi ma koy signaler depuis ce matin pour ñoom au moins ñu jox leen la chance de passer leurs informations. donc ñu ngi leen di wax ni ñoom jeunesse boobu nga xam ne mu ngi université soxla nañu vraiment ñu leen di subventionner parce que ñun ñëpp def nañ université xam nañ lekk université conditions yi métti na foofu problème logement problème nourriture la restauration c'est catastrophique. kon ñu ngi leen di ñaan yéen autorités yi ngeen jàppale leen ci subvention jàppale leen ci logement. Pabla monsieur le maire
ma lay wax ne li ma la waxoon démb laay wax tey li ma dëgg ma duma ci dellu ginnaaw parce que man sama tund moo ma ñor Dendey Guy gi moo ma ñor dama ñëw pour ànd ak yow dignement pour liggéey suñu commune parce que loolu moo ma ñor buuxantew ma benn kilifa dama ñëw pour mottali ci tànk yi ngeen nekkoon may ñaan yàlla honorable député Cheikh Bara donte mu ngi ko doon doxal yal na ko dégg day mottali rek liñ naan bu nit demee màkk ba ñëw ñu naan la dangaa jëli woon kaaba gi rek mais siyaare nga ko bu yàgg Cheikh Bara Gueye day mottali rek mais doon na député du monde rural bu yàgg yàgg monsieur le maire ndam li dañ koy jëli rek dañuy dem vers l'essentiel jëli ndam li may wax ne jigéen ñi fi nekk ci tund wi muy Njolofeen Dendey Guy gi ñëpp képp ku fi toog talal naa bépp jigéen ci vers le développement tablaay neel honorable Cheikh Bara Gueye jigéen ñi ñu ngi koy xaar pour mu taxaw ñu ca penc ndaw réew ñi kaasal ñu donte nag ñoo ngi ci ndax barki Dembo Njaay nga ñu woo ci Mbàkke defaral ñu ay financement yu ama solo te li ñu waxoon am na danga ne woon balaa élection yi dina génn te ku ne xam na ne jigéen bu ci nekk jot nga sa financement ñuy xaar élection yi jàll ñu génne ko parce que soo ko génnee dañ naan politique la kon nag Salaan ñoo ngi lay ñaanal xam ne loo mës a wax def nga ko xam nga lu ñuy rëcc yéex a collaborer mais nag ku baax nga ku la jege rek dina xam ne ku baax nga may sensibiliser la jeunesse de Dendey Guy gi que ne vous avez un maire exemplaire c'est un humaniste kon na ko ñëpp jàppale may woo bépp jigéen bépp ndaw di ñaan waajur yi ñoo ngi leen di tàllal loxo encore une fois ngeen gën ñoo ñaanal ñu am ndam le soir du 31 juillet dem jëli ndam li teg ko ci monsieur Cheikh Bara Gueye pour ñu taxawal ñu ci penc ndaw réew yi. tey lan moo ñu dajale fii ci jubteeg élection législative bu 31 juillet 2022 dafa nekk un moment boo xamante ne bii bu am solo am na solo ci ñaari fànn am na solo ci parce que dañuy tànn suñu ndawi réew yu ñuy teewal ca assemblée nationale waaye dañ cee am suñu benn mbër moo xamante ne bii ñun ñu dëkk ci kaw gi muy Cheikh Bara Gueye moom lañ bëgg gemb ko mu war ñoo teewal ci assemblée nationale waaye loolu nag bu leen yaakaar ne dañ koy wax rek du nekkul lu yomb parce que kat yëf yi du loo xamante ne bii dafa nekk ci suñu poos dañ koy jëli nañu takkoo woon ba campagne bi commencé nañ ko continuer ba bés ni ki tey bisu 31 juillet 2022 muy dimanche bii di ñëw incha allah may ñaan xale yi mag ñi góor ñi jigéen ñi nañu takku comme ni ñu takke woon ca l'élection janvier bi passé pour élire sunu maire bi nga xam ne dinaa taxaw ci moom sax ndax damaa gis ci moom benn jikko boo xam ne dama jàng histoire di jàng histoire du islam ma gis benn xalifa ci xalifa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a wuutu gannaaw bi mu fii bàyyi ko muy ko kan Aboubacar Sadiq damaa gis monsieur le maire di doxe aw doxinam parce que premier discours bi mu def moom Aboubacar Sadiq bi ñu ko tegee ci kaw bopp xilaafa gi dafa tàllal loxoom nit ñi ne leen yéen nit ñi kat yéen a ngi nii damaa jiitu seen kanam rek waaye gënuma leen li ma leen di ñaan mooy su ma jubalee na ngeen ma dimbale ànd ak moom man su ma juumee bu leen ma topp ci njuumte loolu moom noonu lay doxee ubbi na noppam di déglu képp ku koy diglal loo xamante ni lu baax la il est accessible saa boo ko woowee téléphone jot ko du nëbbatu du def lenn kon monsieur le maire na nga xam ne yaay le premier magistrat de la commune en même temps yaay leader inconditionnel de la commune de Dendey Guy gi amoo fi moroom amoo fi mappandoo amoo fi waxaale na ko ñëpp xam parce que li tax may wax lii damay bañ suñ demee boo soir de 31 juillet 2022 am ay usurpateur yu ñëw jël rajo bi naan commune Dendey Guy gi maa fa gagné da ngeen xam ne bu fi ndam amee du kenn ku dul Pape Abdoulaye Sarane mii kon nag loolu ngir mu am su ngeen xëyee dimanche
yitte yi bëri na lool jamono nawet lañ nekk waaye damay ñaan rek lundi kenn du ko dem tool dimanche boobu nañ ko soppali muy lundi bu kenn xëy tool journée fériée la nañu xëy dem ci urne yi voter maximum possible parce que lu tax ma wax loolu dañoo war a am 99% li tax ma wax ko mooy dafa am importance parce que dañuy ragal mu am basculement ci yeneen gox yi su ko defee monde rural bi suñu voté un grand nombre su ñëwee mën a renverser tendance ba nekk foofa ñu élire monsieur Cheikh Bara Gueye à l'hémicycle mu représenté fa le monde rural looloo tax na ñëpp ñëw 8 heures na fa fekk ñëpp ñu jël seen i carte kenn ku nekk bureau ba ngay wotee na nga dem wote ji bu kenn di xaar naan nañ ma jël si wala nañ ma def nangam c'est un droit civique kenn ku nekk da ko war defal sa bopp bu mu ci xaar kenn. yéen waaye Ndiolofène nomoon naa leen lool ak waa Pathé ndax yaakaar naa béréb bii du ma fi gan heure bu dee ngàbb naa ko fi micro waaye nag man may El Hadji Sow nekk responsable politique ak Gouye Gui nekk bokkoon ci équipe municipale sortante bi nekk adjoint au maire juróom-ñaari at ci wetu Fort Abdou Salam kon tey suñu àndaatee kooku c'est pas d'actualité kooku du xew-xew ma ne wax ji bari na waaye mbooloo mi dinaa leen laaj leen suukar ban kàllaama yëpp ñoo bokk nuñ koy waxee muy français anglais arabe ak lépp suukar la ñuy wax naar ak lépp suukar la ñuy wax kon moom mooy Fort Abdou Salam mënuma fi ñëw di lim ay qualité ma ne su ma waxee historique diggante kër Assane Salaan ak kër Ousmane Lamba fii la ñuy fanaan su ma ànd ak moom war na su ma àndut ak moom war na fu mu jóg nag war naa ko dar kon man du ñëw ma ci rectification waaye du ma allié man ci la bokk tubaab dene le destin de l'homme dépend de la volonté divine ba may ànd ak moom ànd bu rafet la ànd ak moom xataluma buuxuma siisuma defuma dara waaye nag li tubaab bi wax l'homme propose Dieu dispose loolu la yàlla dogal ma tàggoog moom def candidature waaye du ennemi adversaire la kon nag madame le maire fair play lañ def yaakaar naa dugg nañ ci lang yi campagne nañ kenn jëpput sa morom loolu rek moom solo kon Pape Abdoulaye Salaan dama koy sant ci humilité ak oyoftem munoon na maa convoqué commune mu ne ma dama laa soxla waaye def maa fekk sama kër woowu ma sax de def ma bett mu ne ma dama bëgg ñu liggéey ma ne ko man liggéey yu amul condition noo ko bëggee rek ñu defee noonu kon néeg maanaam xaw ma nu ngeen koy waxee yéen wolof ku bëgg fu mu fanaan yaakaar naa ubal du leen boole kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant orateurs yi fi jaar yépp na Pape Abdou Salam dañ ne pël dene neddu bandum nit ñi borom wolof ne na nit mbokkam séeréer ne ko kiino kino bagum waaye lu tax ñu ne diw baax na ñu ne ma mbokk yaa ko wax maanaam buñ ko yàq waaye la ma lay yëgal mooy la ma lay seere loo munoon ci waa Ndiolofène doole ba ma ñëwee fii élection gis nit ñi niñ ko taree ak mbooloo mi ni ñu engagé woo laa moo tax ma indi o kiino kino padu nit mbokkam netto ko bandu waaye nag buñ ko bonal loolu du ci dara kon yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm maire nag wàcc na lan mooy wàcc na mooy li ma la wax mooy li ne ci moom mooy ngor te yëfu Cheikh Bara mii da ko ñor lu tax mu ñor ko mooy ba mu ñëwee fond campagne ñëw da koo sànni ci table ba mu ñëwee ci man def ma ne El Hadji toos la may wax Cheikh Bara jaral na ma du ne jógal ñu liggéey jàppale ko man ne ko Cheikh Bara jafut di jàppale kon nag sàkket xeer ma da koy dar kon nañ la dar ñu daraare Cheikh Bara muy moom ba nga ñëwee nee naa la xam naa Cheikh Bara waaye soxla ma koo gis su ma la gisee doy na yaay sama passerelle kon loolu mooy doylu su ma neexoon ma dem Cheikh Bara ma koy wax audience waaye jaru ko ndax danga maa doy nga askanu dee doy nga ñëpp
kon sant naa la ci loolu gërëm naa la ci loolu. monsieur Cheikh Bara Gueye mii nga xamante ne bii ñun ñëpp moom lañ bëgg dimanche ak jàmm su ko defee ñu dégg ñu ne député la ca assemblée nationale ngir lan moom bu nekkee député tous les maires fii ci département Mbacké daf leen di dimbale kon monsieur le maire lañ gën a jege. réalisation yi may wax am na ci yoo xam ne mi ngi ci yoon bi am yoo xam ne def nañ ko ba pare li tax ñu war a jàppale Baye Cheikh Bara Gueye mu nekk député damay wax ne suñu bopp la ñuy jàppale. na leer c'est-à-dire il faut ñu wax nit ñi vérité nekkul ne Baye Cheikh Bara la ñuy jàppale mu nekk député non non c'est-à-dire picc yi dañoo xiif dama koy wax toujours picc yi bi ñu xiifee ba mënuñoo naaw dafa am benn picc boo nga xam ne picc mu ne dafa ronk benn dunq jox picc bi ne ko naawal dafa am benn saaku dugub bu nekk ci garab bi te ñun mënuñoo naaw parce que dañoo xiif xam nga ñun ñii ñëpp mënuñoo dem assemblée nationale c'est-à-dire ba picc ba demee nag su ko defee day bënn saaka bi ci suuf pepp bi tuuru picc bu nekk forcé ndax nga mën a naaw bu ëllëgee xaw ma ñi comprendre ñu ngi comprendre wala déet c'est-à-dire maire yëpp mënuñoo dem assemblée ñun ñii mënuñoo dem assemblée mais kon il faut ñu am benn personne muy Baye Cheikh Bara ñu fas yéene mu nekk assemblée di jooytul askan wi su ko defee monsieur le maire li mu bëgg mu di ko wax mu di ko yóbbul foofu loolu dañ koy wax pour mu leer bu ñëwee nag ci lii dafa am lu ñuy leeral bala ñoo continuer la coalition Benno Bokk Yaakaar Pape Abdoulaye Sylla nekk en tête jiite ko dafa ànd ak ñoo xamante ne bii ne doon nañ ko wax léegi ku ci mel ni monsieur El Hadj Sow mi ngi nii ànd ak moom àndaat ak monsieur Khadim Samb amoon délégation boo xam ne daf ko yebaloon ñu dajee commune c'est-à-dire nit ñi dafa am ñoo xam ne dañu doon nelaw am ñoo xam ne dañ doon jayeexu ñi doon jayeexu di jayeexu ba dal si ñu doon nelaw ñëpp far yeewu su ma ko waxee dama koy leeral ñi doon jaayee ko mooy xamul woon fu ñu jëm far di jaayee ko ba dal si ñi xamoon fu ñu jëm ñoom ñu bokk xam fu ñu jëm léegi c'est-à-dire mooy lan monsieur le maire bi mu ñëwee li may wax ñëpp mën nañ koo seede ci commune Dendey la woote ñu def tour de table responsable yi Khadim Samb ya toog fa El Hadj Sow ñi mu bootoon ñoom it toog fa monsieur le maire toog fa ne leen président Macky Sall moo ñuy liggéeyloo si commune Dendey guy gi kaay la ñu ànd liggéey lii dafa ba bëgg mu leer ñu xam ne monsieur le maire kese àndul di liggéey mais ñii la ànd di liggéey loolu ñëpp xamandoo ko kon loolu suñ ko dee wax dafa am lu tubaab yi di wax ne ce qui unit les personnes plus important que ce qui est difficile c'est-à-dire ki ñëw di rassembler di boole ay doomu aadama moo gën fuuf ki nga xam ne daa ñëw di leen séparer te monsieur le maire kon dafa ñëw fas yéene rassembler boole li nga xam ne moom mooy askanu commune Dendey ñëpp àndandoo liggéey El Hadj Sow Khadim Samb monsieur le maire. nit ku baax dafa yomb boo ko amee danga koy kañ soo ko kañul kan ngay kañ te kañ ngay kañ góor ci juddu la ci deret lay daw te ci jikko lay feeñoo. merci beaucoup. kon su loolu jàllee il faut ñu comprendre kon loolu léegi nag monsieur le maire bëgg comme moom mi ngi ànd ak ñu nekk ci commune Dendey guy gi dem commune Darou nañ fekk fa Baye Cheikh Bara ñu àndandoo liggéey yii may wax nag ci réalisation monsieur le maire la. mu di ko jooytuwaale askanu commune Dendey ci li nga xam mooy fal gi ngeen ko fal yi mu fas yéene liggéey suñu waxee ci wàllu 9 domaines de compétences transférées ñeent yoo xam ne état moo ko yëkkati jox ko maire yi pour ñu di ko doxal ma répété waat ko la répétition et pédagogie président Macky Sall bu doon maanaam ñetti morceau président Macky Sall dafa dindi daraaja de sa ñaari morceau yi jël daraaja solal ko maire yi 9 domaines de compétences transférées yi nga xam ne avant ñuy doon commune rurale la woon bi mu nekkee commune maire yi ñoo ko yor moo tax toujours dama naan maire yi dañoo am problème parce que li ñu amee problème mooy askan wi yëpp a ngi leen di xaar léegi nag yooyu dafa am ñaar yu ma siy tudd yoo xam ne mooy les fondamentaux des domaines compétences transférées yi leen fondement mooy éducation santé monsieur le maire ngi nii di ma dégg heure bu ñu dajee commune dafay wax ne 9 domaines de compétence lañ ma dénk waaye nañ leen fexe ba éducation na jaar yoon ba ñëpp gis ci seen bopp na santé jaar yoon élevage ak yeneen waaye su ma ñëwee ci éducation ñaar yu rek lañ ciy cité parce que monsieur le maire li mu réalisé mënuñoo taxaw si benn jataay wax ko mais su ma waxee ñaar yi yóbbaale na yeneen domaines yi buñ demee ci éducation 6 écoles ñoo nekk fii ci commune Dendey 6 écoles 5 FA pour ñu comprendre mooy école
franco arabe yoo xam ne arabe beeg français bi ñoo tolloo am na fii ci commune Dendey yooyu monsieur le maire am na liggéey yu ci liggéey danaa ko tudd mu am ñaari classe yoo xam ne ñaari école yoo xam ne école yooyu nekkul franco arabe waaye traditionnel la mooy day jàng tuuti arabe mais français ba moo gën a bari pour que ñu comprendre mu am yeneen école yoo xam ne nag monsieur le maire daf leen a mur de clôture muy ñaari école yoo xam ne mur de clôture yaa ngi muy Njolofeen fii ñu jàkkaarloo école baa ngi nii muy Dendey fii ci siis bi nekk école booba clôturé nañ ko kon loolu monsieur le maire moo ko liggéey kon ñaata école ñoo def mu def ñetti école ñett yooyu pour mu gaaw nag il faut ñu def Baye Cheikh Bara député su ko defee Baye Cheikh jooytul commune Dendey ne am na fi école yu soxla mur de clôture ñu jàppale monsieur le maire loolu gaaw a am kon yi ma wax ne réalisé nañ ko loola dafa at ba pare yéen réalisé wul pour mu gaaw il faut ñu def Baye Cheikh Bara député beneen ba ca topp mooy ci wàllu éducation cellule pédagogique jàngalekat yaa ngi may dégg benn ci man cellule pédagogique heure bu ñu ko amee monsieur le maire day génne ci poosam daal di ne yéen ñi def cellule pédagogique te lu mënut a ñàkk si jàngale monsieur le maire da see réaliser xaalis bu baree beneen ba ca topp mooy ci wàllu examen oto maire bi da ngay dem ba yàgg nga ne oto bi du oto maire oto commune bi la parce que jàngale bi ñu nekk ñun ñi heure boo soxlaa oto bi da ngay woote bu élèves yi war a defi examen Daaru Nahim Mbàkke la Dakar la fu mën a doon oto monsieur le maire moo leen di jël yóbbu leen indi leen te loolu amutoon bu njëkk te réalisation monsieur le maire la amee beneen bi nga xam ne ci réalisation muy PUDC plan urgent développement communautaire ñaata machine yi wal ñoo nekk ci commune Dendey te monsieur le maire dafa yóbbu ñaata piste yi nga xam ne ñi ngi ci machine ñi ngi ci commune Dendey mooy li nga xam ne moom mooy bojju dugub te monsieur le maire moo ko fi indi su ma ko doon résumé 10 villages la village bu nekk am na machine boppam loolu mën naa koo wax mu leer nañ ndax ki fi ñëwoon ma doon ànd ak moom man la ko monsieur le maire boole woon ak ñu dem ci 10 villages yi village bu nekk def nañ fa machine wal ñii machine mbooj yi yeneen machine feera bi nag loolu moom su ma ko waxee defe naa xam nga boo ne feera bi looy jëkk a dégg 80 000 léegi nit ñi daanaka xaalis duutuñu egg ci 100 000 duñu wax 75 000 waaye 80 000 yi génn gud ñu ne waa ku joxe 80 000 yi ñu ne monsieur le maire da moo joxe 80 000 yi ñu ne waa 25 000 yi nag ñu 25 000 yi fu mu jógee ñu ne 25 000 yi xam nga ne mos kenn mos koo gis yow setal sam pinc weer dee ñu jox la 25 000 loolu kañ la mas a am ci monsieur le maire ñoom la amee bale sam pinc ratu defar ba mu set ci wàllu environnement ba pare ñu fay la mooy ñu jox la 25 000 loolu fu mu amee ci réalisation monsieur le maire kon loolu monsieur le maire Baye Cheikh Bara ñun ñëpp nañ ko jàppale su ko defee ku doon am 25 000 am 50 000 ndax li ñu jënd dafa seer ma dem ci beneen bi ci topp muy santé ku wéeru doo def dara ñun li ñu fi dajale nii mooy wér-gu-yaram benn waykat daanaka wax Sénégal lu waaye di ñaan yàlla na ci boole wér-gu-yaram man mii maa ko yor ren Ablaye Mbaye ma nga ne toog moom moo yor éducation ren man maa yor wàllu santé kon li ma ciy wax nii monsieur le maire dénkuñu ko suñ koy wax day doon lu leer mu ne poste de santé bu Dendey ñu ngi nii ci suñu pegg ku fa dem xam ne liggéeyu monsieur le maire feeñ na fa lu ko waral mooy yii may bëgg a wax da nga ko fa gis case de santé benn ngi ni ñu jàkkaarloo am na case de santé yeneen yu fi nekk ñeenti case de santé yoo xam ne monsieur le maire moo ko fi liggéey yëpp ñu ngi ko fi liggéey bu jaar yoon barki démb rek monsieur le maire mi ngi ñu yebal ci Mbàkke centre de santé woote ñu ne waaw maire lan la leen mën a defal ñu bind yéen askan wa lu ngeen mën a defal seen bopp ñu bind loolu lépp mi ngi ci yoon bi di ñëw te loolu incha allah monsieur le maire na ko liggéey pour mu gaaw nag jàppale leen Baye Cheikh Bara jaarale ko ci monsieur le maire pour loolu gaaw ñu ne bu ñu demee ci wàllu santé ba léegi dafa am lu ñuy wax CDS man maa ko yor mooy lan li nga xam ne moom mooy doxal wàllu santé ci poste de santé bu Dendey bu njëkk dafa nekkoon poste de santé ba léegi moom la nekk mais dafa am lu ñuy tuddee comité de santé léegi mu nekk CDS comité développement sanitaire monsieur le maire dénkuñu ko léegi nag ñun dañuy ñëw ci monsieur le maire ne ko monsieur le maire ñun mën nañoo def nangam monsieur le maire na mën naa leen a defal lii bu ma siy tudd mooy lan mutuelle de santé yaakaar naa am na fi ñu yor ay carnet mutuelle de santé monsieur le maire man mii bokk naa si ñu jox otoom ñu wër commune Dendey village par village porte à porte ku bëgg a bokk ci mutuelle bi inscrire ñu jox la sa carnet junni bu nekk duutoo fayati junni ci ordonnance waaye ñaar téeméer ngay fay loolu moom lu leer nañ ñu nit ñaa ngi koy dund beneen ba CMI
luy CMU ci wàllu santé mooy couverture maladie universelle xale bu juddu juróomi at la am wala eggagut juróomi at su demee ca poste de santé ba dañ koy faj te du fay dërëm du dëgg ticket te du fay loola pour mu leer ñu demaat ci wàllu bi nga xam ne ñun attanuñ ko woon monsieur le maire ko réalisé mooy ambulance médicalisée ambulance médicalisée defe naa ne ñii ñëpp yéen a ngi koy gis muy tourné ci village yi bépp malade boo xam ne dafa laaj ñu transféré ko centre de santé bu Mbacké monsieur le maire dafa wax ne ambulance bi bépp malade bu mu yóbbu man monsieur le maire maa ko jël en charge malade bi bu mu fay ay mbokkam bu ñu fay loolu maa ko jël en charge loolu man am naa ci lu ma leer parce que man maa ko yor ñu ne bu ñu ñëwee nag ci yii tënku ko dañuy résumé rek parce que waaw Modou ñu xaw a résumé tuuti day mel ni mbooloo maa ngi bëgg a dem maa ngi jeexal très bien maa ngi jeexal parce que yii rek ñaar yii rek laa si doon jël parce que bu def naa ngaari ci pulaar dañuy wax ne ko ñam ka oken fa ñam yom ko bugg oken fa bugg kumba ñim paati ñim endet ba mbaan séeréer yi ñoo wax loolu séeréer ñi ne koo ñam ka oken fa ñam dangay mos sa morom mos village bu amagut nag xam ne dana am village bu am ba pare nag xam ne keneen ki dana am su ko defee loolu ñu jàpp ko bu baax a baax ñu xam ne kon ñu ngi ci yoon li nga xam ne étudiants yi ñu ngi ko doon jooytu monsieur le maire ngi nii dafa am lu ñu tuddee PACASEN rural PACASEN rural moom moo jël li nga xam ne mooy léppi askanu commune Dendé ñu xaatim ko état jox leen ko ñu xaatim ko delloo ko état loola incha allah danañu ko liggéey li étudiant mboolem lu fi nii di jooytu rek mi ngi ci PACASEN rural te monsieur le maire dana ko liggéey loolu nag pour mu am il faut que ñu def Baye Cheikh Bara député pour affaire bi gaaw. ñaari at ci gannaaw dafa wala ñett boog dafa maa woo këram na ma monsieur le maire damaa bëgg a defal Ndiolofène ak Fadé loo xam ne ñëpp koy bokk donc sëñ bi loolu dana jafe di lu ñëpp bokk sëñ bi loolu mu war a doon mun a tekk ba yàgg mun a waaw est-ce que su ma yóbboo imam Maguette Ndaw Makka du ful ma ko Fadé Ngom maa ko akay géey loolu boo ko defee Fadé Ngom ñëpp nga defal ak commune Dendé guy gi sax mun na ma bu subaa àndal ak moom mu ñëw fii ma ànd ak imam Maguette dem fa ak sama nijaay Góor Diop mu jox ko bii Makka boo xam ne dafa ànd ak di sama lépp ba keroog bi mu ñëwee ngan nga nawaat lan fa def lépp moo ko indi kon grâce Cheikh Bara Gueye kon moo tax ma ne yéen ñëpp na ngeen yëkkati seen kàddu ne yàlla na ko yàlla may ndam ndax ndamam mooy ndamu Ndiolofène ndax jëkk def jum defal waa Ndiolofène kon Cheikh Bara Gueye yàlla may ko ndam ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di wax ne Mortala Salaan mi nga ànd ak doomu ndeyam Juma Salaan di wër commune bi na dana fi indi ay lampadaire yi ku xool image yi mbaa nga xool ci net bi keroog bi ma góor di la sew Jurbel di jox net bi nu mu tudd quota bi mi ngi nii quota baa ngi nii boo ngeen xoolee ci net bi da ngeen gis ma ànd ak gouverneur di la réseau mu teew distribué ko kon su Mortala duggee ci dell bi ne dana fi indi ay lampadaire day fen xam ne ne mënu fi indi lampadaire Macky Sall ko moom moo koy joxee foofu laay commencé sama waxtaan. vive Abdou Salam. kon mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag di balu xaq ñëpp di jiital ci nuyu bu suñu sëriñ Babacar Sy Mansour waaye nag di ci teg suñu sëriñ Ibra Khoudia Mbacké di ñaan yàlla fan ma gudd ànd ak wér gu yaram yàlla sàmmal ñu ko di ci teg xalifa général di Xaadiriya diigaan di ko ñaanal yàlla mooy itam yàlla may ko fan ma gudd ànd ak wér di nagu waaye diine islam yëpp nag nuyu ñëpp di nuyu Cheikh Aliou Sow Ndiawal di ak ñi fi nekk ñëpp te ngànk commune Dendé Guy gi di nuyu nag également sama population Dendé Guy gi surtout 40 koos yi ñu àndal te xam ne ñëpp ay góor lañ ay jullit la di leen sant di leen gërëm parce que mu ngi bëgg a guddi te waxaat day taxaw waral bëri wax waaye li fi war a mat a wax lépp staff bi mu war wax nañu ko kon sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaye nag grâce El Hadj Sow sama najaay toos jërëjëfati góor daal góor rek lay mën a doon sant nañ la gërëm nañ la di sant nag sama bokki bopp muy Ndiolofène ak Fadé grâce à ñoom métti woon na lool nag waaye bu ñu si génnee yàlla ak ñoom parce que olof jaay di wax nag ànd ba ànd jeex ànd ak say bokk ci dana neex te keroog day bu mu méttee bu métti wekki xale yi dañoo wekki seen bakkan jaay ngir man kon xale yi il faut ñu sant leen gërëm leen di wax jërëjëfati grâce à yéen
di sant waa Dendey sant commune Dendey Gouy Gui sax lay wax su ma santee commune Dendey Gouy Gui sant naa ñëpp parce que boo limee doo matal olof Ndiaye da ngay juum déedéet doo juum da nga du matal kon sant nañ commune Dendey Gouy Gui yëpp bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw leen wax na ne tàllal naa ñëpp suñu loxo fas yéene àndal ñëpp di liggéey bijjee nga may ñu tuuti rek dafa parce que dafa guddi te nit ñaa ngi bëgg ñi bi dafa am jëm fa sori jamonoy nawet la tàllal nañ loxo suñu loxo ñëpp nag di sant ñëpp de solo sama première adjointe madame Sayna Diop deuxième adjointe Seyni Sarr ak 40 koos yi ànd ak Fan Ndiaye mi nga xam ne dafa ñëw doon suñu doomu ndey doon suñu lépp ñu jox ko commission internationale coopération internationale mu war a dem bitim réew di wuti ay partenaires di indi grâce à commune Dendey Gouy Gui Fan Ndiaye jërëjëf te ak léeg yëpp sant nañ ñëpp daal gërëm nañ ñëpp dinañ wax yéen ndaw yi ne emploi de jeune bi ñoo ngi ciy góorgóorlu waaw ka sant nañ ñëpp di gërëm ñëpp emploi de jeune bi yaakaar naa bi ma njëkkee départ 9 personnes laa defee woon ci FERA deux si tegaat ci 25 personnes démb ku ko seetliku 19 personnes laa àndat ubbi naa leen ne compte dana leen virer seen salaire ñaari salaire ci weer wi di ko te lépp garage ci biir commune Dendey Gouy Gui laa ko dugal kon emploi des jeunes néew ma rek lay dajal nañ waaye nag ñu ngi ciy def lu am solo kon xale yi doon leen a jàpp te góorgóorlu parce que ministère de l'emploi am na quota bu ma jox barki bi ma tasee moom Mbàkke moom mu renforcé woon waa Mbàkke joxaat na fa coton 40 personnes yoo xam ne dana ko exploité ci commune Dendey Gouy Gui kon xale yi dinki leen jàpp bu élection yi passé da ngeen xam man nag du ma waxantu man lépp lu ma lay wax dama ko mën a waat maa mën koo génn su ma ko waxatu du ma ko wax nag kon jox na ma 40 personnes yoo xam ne ci commune Dendey Gouy Gui laa ko exploité bokkut ak lii ma doon kon ñu ngi sant ñëpp li ci des mooy kilifa gi Cheikh Bara Gueye bi ñu jëlee soir la ñu woo booba léegi ñu ko moom biir Touba bi ñu paree dafa ma sax bëggoon a yóbbu ma Sadio na ma nit ñi doon xaar ma ko wax dëgg yàlla mënumaa woo samay nawlay góor ci 3 heures ba léegi ñu toog dama xaar ñu àndaat dem Sadio ñuy sàq ñi mi day mel nawloo ma leen li may mën kay mooy damay dem def meeting bu mu jeex ñu toog xaar la kon bépp responsable bu nekk ci commune Dendey Gouy Gui te mën a xaar nag ñu xaar Cheikh Bara ngi ñëw exactement fi mu toll ñu wax ak yéen mi ngi Sadio parce que Sadio dafa am problème su fa jógee dala gaabu lay jaar day ñëw fii Dendey su ko wàccee ji Missirah kon nag ku mën a xaar rek nag ñu dimbali ñu dem kër ga ñu bokk toog xaar ko ba mu ñëw ñu waxtaan ak moom kon kàddu yi la message bu la doon jàllale di sant nag sunu géwéli bopp yi fi ne tàmbalee ci caamam boobu sama yaayi bopp ji Xadi Sow fa sama jigéenu bopp bi Awa Mbay ak ñëpp rek waa Daaru Naym yi ñëpp bàyyiwu góor bàyyiwuñu jigéen waaw dégguma waaw foofu laa jëm si population bi dama bëgg 8 heures na fekk carte yi yëpp fees dell ak bulletin bii bi too Benno Bokk Yaakaar maanaam Mimi Touré nekk ci kaw parce que rek mooy avantage su limin gis nga li coow yi bëri joxe xaalis beeg folklore beeg coow leeg tàcc yeeg yëpp amul solo li am solo mooy lii nan fexe ba le soir de dimanche na fees dell ak Benno Bokk Yaakaar di sant nag la presse jërë ngeen jëf yéen itam yàlla fay la gis na liggéey bu rafet bi ngeen defoon taxawu di sant sécurité bi macha allah parce que léegi nii rek muy wax leen commandant di woon nii xam naa ñu ngi siwul ni suñu biir parce que dañu sécurité kon daal ñu ngi bëgg a guddal te xam naa am na question yu journaliste yi war a laaj ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaye nag bu leen fàtte nag sama renu xool nag muy Penda Diaw mu ngi la sant na ma ko bu baax macha allah jërëjëf Penda Diaw sant na la gërëm na la dëkk bi liste yi bëri na si dëkk bi ana la nga mën a wax ñi nga xamante ni tey ñi ngi jàppale waa APR dégguma ma ne gannaaw bi nga gisee ñi nga xamante ni tey dëkk bi bëri na ay liste ñëpp a ngi campagne ana la nga war a wax ndax du mu jum tey ji la ci lañu war a tëj campagne ana la nga war a wax carrément ku ñi nga xamante ni ñoo war a xëy woote ji dimanche ak jàmm waaw jërëjëf li may wax waa dëkk bi mooy liste yi bëri nañ yaakaar naa ne juróom-ñetti liste la waaye nag yéen bu leen am soxla ci benn bu dul soxlaa bii di bopp fas jël leen ko wax naa ko ci defa bi na fees dell ci urne bi incha allah su ñu wëñee daal nan am 95% wala 99% xam na am 100% yombul waaye 99% moom maa ngi leen koy sas ci commune Dendey Gouy Gui waaw 5 centres yi fi nekk yëpp ak bureau de vote yi ne ci biir 5 centres yi
na fees dell insha allahu taala jërëjëf. ñi nga xamante ni ñi ngi wër dëkk bi di wax naan li si góor jigéen loolu an loolu la nga leen wax. ñooñu dañuy wax rek liste góor jigéen moom wax la rek parce que président Macky Sall li mu ci wax mënu koo passé li fi maa ngi fiy nekk du fi mas a am du ma ko signé parce que wax na nag barki démb rek dem na bitim réew ñi fi ne ñëpp dañoo signé moom moog li bi rek ñoo lank bañ a signé kon kooku du ko mas a signé te nee na du ma ko signé ilaa yawmi diin parce que nag liste góor mu ñàkk programme rek ñàkk programme ko tax ñu di ko wax dañoo amul programme moo tax ñu naan góor jigéen ñàkk programme rek la amul ñax waaw li mu si dolli mooy Macky Sall moom bari gi ci mbartan la ku puus mu dem ku puusul mu dem kon nañ ci teg suñu loxo sagoo ko parce que nag sëñ Mountakha ñaanal na ko sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimul axlaax barki dem gis ngeen bi àndee moom def na ko loo nekk maa nga ca sa kër bay Jibril Guèye moo ma jàngal alxuraan ba ma wàcc ma nekk kër bay Serigne Ñaan kooku dama yaakaar ne koo xam ne sa papa moo jàngal sëñ Abdou Karim makaarim borom makaarimul axlaax alxuraan kooku yaakaar naa ne lu mu yuutu yàlla dina ko jox kon moo tax la bari ci mbartan la puus mu dem puusul mu dem incha allah jërë ngeen jëf. ok merci beaucoup merci mbokk yi li ma leen wax daal mooy responsable yi yéen ñi nga xam ne fu ma yendu ngeen farantu xam na dëgg population bi sax mënuñoo toog fan waaye dimbale ma rek ñu dem toog ñu xaar Cheikh Bara bu déparé Sadio dala ngaabu lay jaar ñëw sama kër parce que nag dama ne ko du mun ma téye mbooloo ba heure boobu parce que mu ngi doog dem Sadio léegi fii ay 60 nangam kilomètres wala 80 kilomètres ci yoonu suuf mu war a faa déparé jaar daal soo ko ñëw fii loolu moo tax ma bàyyi leen man mujj ba ñëweeku ñëw parce que yéen yeewi mbooloo mi kon mbooloo mi sant na leen gërëm leen fu waaye jógee woon rek yal na yàlla delloo la ci jàmm yàlla bu leen dara fakkatal yàlla bu leen dara gaar ba dimanche ce soir incha allah ñu dégg wiiw Benno Bokk Yaakaar wasalaamaaleykum wa rahmatulah